waaye leçon yi ci àddina war a jàng njiitu réew yi war ko ci jàng mooy yàlla may la kàttanu nga am doole ju toll ni xëy ab dëkkub lëmm Gabon ba mu daj nga couper seen internet comme ni ñu ko defee woon fii ci réew mi kenn mënul am accès ci dara ba pare yow nga taal sa télévision wu bopp yaag ñi nga àndal foo bëggee communiquer ñi ci des ñëpp nga xañ leen àddina ñu ne këm mu toog ci biir ñëpp balaak yàlla nag kenn yëngatuwul 2 jours après doole jooju nga yoroon yàlla jox ko keneen mu tijjiwaat internet boobu tëj la yow musu ko woon foog ci àddina te kenn xalaatu ko woon it nag moom mi tëjoon internet ñu tijji ko ñëpp di firi di wax ci àddina bi fu nekk moom ñu tëj ko ci benn kër mu yërnduwaat di jaari ci fenêtre internet ba mu tëjoon ndax télé ba mu daan waxee ka ko fa wuutu nangu na ko di ca wax soxlaam mu mujj di jaar ca internet ba di woote wallu te ba mu génnee lam fa njëkk a def mooy woote ne ñi ànd ak moom nan jóg yëngal dëkk bi nan jóg yëngal pour moom ñu bàyyi ko te kat loolu la ñuy tëjee internet pour kenn bañ a yëngu après nga nekk ci position boobu di woote li nga doon tere yow caaxaan baaxul dafa bëri ñu la gëmloo ne internet baaxul te bis bu ñu wàccee pouvoir ba ñu nekk ñoo cay ëpp doole ñëpp jàmm ñoo gën a ñàkk ñëpp jàmm daray jàmm doxul ci ñoom waaye comme dañu nekk ci position wu am doole duñ ko yëg bis bu ñu néewee doole ku fi wax ñu wax la lu bon te internet bii dong la ñuy utiliser